jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañuy wutali gendarmerie nationale menaces yi nga xamante ne rek doon nañ ko def nag jëmale ko ci général Moussa Fall mu tukkee ci ex commandant Dramé nag jamono ji daat nañu xam yëf yi rek fa mu mujjee doyen des juges nag daat nay fësal ay kàddoom ginnaaw nag bu mu daggatee yëf yi nag en 2 sujets maanaam daal da ko daal di def ñaari pàcc kii di ex commandant bu gendarmerie di Ibrahima Dramé moom mi nga xamante ne rek ñoo ngi ko doon toppee jëm ci wàllum complot jëmale ko nag ci autorité état ak menace assassinat ak yeneen i ñaawteef ci ordonnance bi nga xamante ne rek jot nañ ko fësaloon ñu ki fukki fan ci weeru février ci atum 2025 bi ñu nekk nag ci côté magistrat bi ca wet ga nag dafa daal di wax ne rek boobule procès nekkul mbir moo xamante ne rek bu am la maanaam daal li nga xamante ne rek moom la daal di woon fësal nag ca njëlbeen nekkul li nga xamante ne moom moo am moo war a doon nag muy sàkku rek ñu daal di renvoyer waat boobule procès ci kanamu tribunal correctionnel bu wetu greffier yi waaye nag yëf yi nag mel na ni rek amagul benn résultat bu ñu sukkandikoo ci élément yi nga xamante ne rek moom mu tukkee ci boobule procédure daat nay dugal nag kii di Ibrahima Dramé moom mi nga xamante ne rek daat nañu gis ne rek lu ci bëri ci ay individu yoo xamante ne rek ñàkk nañoo teew ca boobule procès mu nekk nag résolution boo xamante ne rek jot nañu agir ginnaaw ba mu gisee ni rek yëf yi nag amul leen loo xamante ne rek mën nañ ko ca wax wala lañ cay topp davantage ndaxte nag moom ci jëmee boppam rek moom moo nekk chef de complot bi ginnaaw bu mu doon comploté nag jëmale ko ci état bu Sénégal mu nekk constat bi nga xamante ne rek doyen des juges daat na koy def nag ci décision bi nga xamante ne rek jot na ko jël bu ñu sukkandikoo ci sunu nattangooy l'observateur mi joxe boobule xibaar nekk tey ci altine ji yemoo fukki fan ak ñeent ci weeru avril ci atum 2025 li ci des nag journal bi ma ngay daal di xamle que ne kii di ex commandant jamono ji nag mu ngi ci guddi gu bët setagul ndax nag dañoo daal di gis ne rek moom ci jëmmi boppam bu ñu moytulee nag mën a dem procès ndax menace yi nga xamante ne rek doon na ko def ak yeneen moom Ibrahima Dramé moom ci jëmmi boppam rek da doon jéem a viser nag général Moussa Fall mi nekkoon ancien commandant de la gendarmerie nationale ak colonel Abdou Mbengue ak kii di Cheikh Faye ginnaaw ba ñu gisee ne rek général Moussa Fall moom ci jëmmi boppam dafa jàpp ne moom moo ko ràjjee ci boobule bopp gendarmerie ndax moom ci jëmmi boppam rek da ko yónnee woon message daal di koy wax ne ko du yàgg dara rek di nga ñàkk sa nguur ndax xam naa sa soxna xam naa say doom xam naa say jegeñaale nekk kat yu nga xamante ne bindoon na ko ginnaaw bu mu accusé nag colonel Mbengue ak Faye que ne ñoom ñooñu dañoo daal di bokk nag ci liquidation moom Dramé ci jëmi boppam rek daat nañu koy déglu moom nag dafa demoon sax bay wax ne dina jël arme nag foofu ca bopp gendarmerie l'observateur mi nga xamante ne daat nay joxe boobu le xibaar ne na ex commandant bi nag daat nay reconnaître que ne nag moom moo bind boobu le message waaye daat nay préciser nag que ne ni mu ko defee daal ci émotion la ko defee nekkul woon loo xamante ne rek lu dëgg la ci moom ginnaaw bu mu waxee ne rek dafay delluwaat jël armam nag nekkul day dem rek pour xeex ak ñoom waaye pour liggéey la woon ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar